barkel serigne bato jere jeufati serigne bato sokhna aida saliou degi degi jëmi serigne bato yalla na fi yag lol te wer ci barkel serigne bato mbokk julit yi mbokk talibé yi ñoo ngi fi ci madinat salam tay di mercredi 10 avril 2024 ñu nek ni ci bisu korité gi fi ci tiofel keur sokhna aida saliou di wajal julit korité gi ngeen gis ko nonu sang bi aksi and ak buntam yu teddi and ak mbokk talibé yi pour lo xassay bi ñepp nek ci mbek mi di sante serigne bato ku ne xamna ni tay le 10 waye alarba bi di ñew moy tombek le 17 avril di mercredi bu ko defé en route vers le 17 avril and ko ak suñu sang bi sokhna aida saliou thioune.